ndax Cheikh Amadou Bamba cheikh bi bañ koy jàpp Ndar ngoon gu ne dañ ko doon bàyyi ne ko mun nga doxantu ci jardin bi waaye ci doxant yi mu doon doxantu saa yu doxantoo ba bëgg a noppal day ñëw taxaw ci taatu guy gi te ñëpp xam nañ ni taatu guy bëriwul ker tubaab bi di ko seetlu benn bés mu ñëw ne ko yow lan moo tax garab yee nekk fi bëri ker bëri xob waaye yow sooy noppalu fi taatu guy ngay taxaw te amul ker mu ne ko dama xam ni garab yee yëpp da ngeen ko jëlee feneen ñëw samp ko fi guy gi nag mooy guy gu saxee fii bokk ci réew mi njëriñ ñi ma mun a amal leneen mun ma ko amal. loolu mooy patriotisme loolu mooy jiital sa réew ci lépp suñu xeex weesuwul loolu ku ñëw nag yor làmmiñam yor discours am ak lu mu mun a woote te yii ma leen di. Hizbut Tarqiyyah daaray Nayloul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.